ba tey mu ngi ci grève bi wala. waaw ba xam nga mais nag xanaa nouvelle bi mooy commencé na lekkaat rek commencé na lekk waaw commencé na lekk loolu moom mooy nouvelle bi commencé na kañ bi Ismaïla ne ndékki na wala non bi Ismaïla Madior ne ndékki na boobu moom ndékkiwul wax naa ne benn beñe la lekk naan tuuti ndox xam nga ministre bi moom léegi benn beñe naan tuuti ndox xam nga ministre bi moom nekkatul professeur Ismaïla Madior Fall laay waxal boo xam ne mooy professeur bi nga xam ne da doon jàngale droit université Cheikh Anta Diop doon joxe xam-xam léegi ministre Ismaïla Madior Fall buy politique la ñuy si casquette boobu laa koy tontoo laay waxee ak moom ministre bi bu ne Ousmane Sonko ndekki na ba suur Ousmane Sonko ndekkiwul ba suur bu ndekkee ba suur ministre bi waroon na wax exactement kan moo jox Ousmane Sonko xam nga booy joxe xibaar bi dafay leer da nga naan ndekki bi mi ngi jóge ci njabootam wala ndekki bi garde pénitentiaire yi ñoom ñoo ko jox ndekki bi maanaam loolu mooy li nga xam ne moom la waroon leeral mais ne Ousmane Sonko ndekki na rek te loolu argumenté woo ko tegoo ko fen loolu day nekk wax joo xam ne maanaam du wér parce que Ousmane Sonko maanaam mi ngi doon def grève de la faim boo xam ne maanaam nguur gi si boppam ñoo ko obligé moom si boppam mu doon def grève de la faim indépendant de ça. mais yow da ngay confirmer ne am na lu mu jot a jëfandikoo te loolu bañ a dugub la nga wax. non lekk na ko naan na ndox. kenn du ko weddi. te loolu boo gisee it mu def ko. mooy Ousmane Sonko dafa jox respect nit ñi nga xam ne mooy njabootam xam nga ku ne da nga am sa njaboot. booy joxe ndigal booy wax sa njaboot ngay waxal te moom il est conscient que njabootam dañu ko bëgg. ñi ngi koy rapportel naa ko ñeneen aussi rapportel ko ni depuis ñu teg ko loxo ba léegi am na ñoo xam ne dañu ëmboon avorté nañ am na ñoo xam ne nangootuñu lekk am na ñoo xam ne tàggootu nañu seen sago am na ñoo xam ne seen xol dafa naqari moom depuis détention bi moom loolu lépp rapportel nañ ko xamal nañ ko bi nga xamale yaramam daw da lool te boo gisee. ah oui ñoo xamante ne biñ ko jàppee avorté nañu. te am na ko si dëkk bari ñi koo xam ne ëmb na ñetti weer avorté na. yow daal da ngay sol say super saaw fenn daal fenn simis fenn di wër rek di du rek. am na ñeneen ñoo xam ne ñi ngi nekk bitim réew si ñi ngi tëdd ci lalu hôpital yi am na ñoo xam ne ñi ngi ci réew mi ñoo xam ne depuis ñu jàpp Ousmane Sonko am na si benn sœur boo xam ne benn église la nekk sax nee na ma sœur la nee na depuis ñu jàpp ki ñuy wax Ousmane Sonko nee na ay comprimé nelawal la jënd comprimé yoo xam ne benn rek nga si war a naan pour nelaw mais dina si naan ñaar ba ñett pour nelaw. waay day duuli yow da ngay duuli. donc man may jot ay message ay coup de fil ay doomu aadama dañuy jooy dañuy wax ak man ak beaucoup d'émotion si seen mbëggeel ci Ousmane Sonko fi mu leen toll ak yooyu te loolu it moom seen leader bi nga xam ne moo di Ousmane Sonko maanaam ci détention fi mu nekk loolu yegge nañ ko xamal nañ ko nekk ñi ngi lay ñaan ngir yàlla ak rasululaay bi nga xam ne bëgg a duggee kaso moom nga teg sa kanam sant say ñaari waajur sant say militant ak alxuraan bi nga xam ne fu ñu la fekk moom nga tey ñi ngi la koy ñaan di ko sàkku ci yow nga dakkal li nga xam ne moo di grève de la faim bi ndax àdduna daf la soxle ñi nga xam ne dañu la bëgg sopp la dañu la soxle te am nañu njàqare bu kii ci yow loolu it dawloo na yaramam ndax avocat am génn na sax dëggal loolu doonu kenn ci ay avocat am génn na dëggal loolu it bi ñu ko waxee loolu dafa wane Ousmane Sonko maanaam am na cër boo xam ne cëral na ko njabootam. ndax it Ousmane Sonko day am ay information dañu koy xibaar dañu koy wax li xew ci biti parce que ki nekk kaso amul dara loo xam ne dëkk. asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di jaare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax ak di like vidéo yi sama gars yi man Ibrahima Sall mi xaw na maa jaaxal ko sa waay moom ay information xaw ma fan la koy jëlee xam ngeen Bou Siteu mbër Ibrahima Sall Bou Siteu laa koy xoole Bou Siteu mooy koo xam ne lépp loo ko wax am na si xam-xam moom bépp question boo ko posé bu xamul du ne la xaw ma Ibrahima Sall mi man loolu laay gis si moom loo ko wax am na si xam-xam ay waxam yëpp da ngay dégg mu naan la am na ay renseignement fii am na ay renseignement fee maanaam man du ma comprendre quoi vraiment. dégg naa nag ñu ne am na benn journaliste Sénégal boo xam ne dafa am lu mu wax ñu jàpp ko tëj ko même moom mi wax na même wax bi te tëjuñu ko loolu day wane ne état bu Sénégal considéré wuñ ay waxam moom mi gis ngeen kii ay waxam jërte door sa doom quoi parce que nag chaque jour ak information bu bees yow maanaam man Ibrahima Sall man dama xamul ban jege loo war a jege Ousmane Sonko wala fan la war a jëlee ay renseignement ba naan jot naa ay information ay nouvelle bu neex Ousmane Sonko commencé naa lekk
lii kii moom kii ku mu jaral nga dóor sa doom vraiment war ngaa xoolaat quoi vraiment parce que da ngeen koy seetlu ay vidéo yi may romb ñu koy dagg di ko dugal si TikTok bi yëpp dafa mel ne koo xam ne moom mooy président Macky Sall xam nga président Macky Sall moom la ñuy jox information yi xew ci réew mi yëpp chaque jour kii ne dafa mel ne lépp luy xew ci réew mi ni mu koy xamee sax Macky Sall xameewu ko noonu moom lépp loo ko laaj am na si xam-xam ba noppi day def ay révélation yoo xam ne yow boo dee borom bopp dëgg boo dee nit ko am xel boo toogee di ko xool da ngay xam ne kii li muy wax nii xamu ci dara. moom dafa mel ne koo xam ne maanaam nañ ngeen baal ma quoi mais dafa mel ne ku manqué ay vis quoi parce que moom façon bi muy waxee sax boo ko xoolee maanaam daal dafa mel ne moom moo xam lépp quoi mais Ibrahima Sall wàññil tuuti quoi am na yoo xam boo koy def ñi lay seetaan duñ la jox cër sax duñ la nawloo nit moom booy wax da ngay wax lu la leer booy joxe information rawatina nit koo xam da ngay wax nit ñi di la dégg li ngay wax xool ko ba mu leer na la ne lii lu am la bu la leeree ne lii information bi ngay joxe wérul bu ko joxe man chaque jour ma jot ay information chaque jour nit woo ma jox ma information bu bees sax te du yàgg ba ma jàllale ko fii parce que tamit du ma jàllale fii loo xam ne leeru ma information bu may jàllale dama koy saytu ba mu leer nañi ma ñëw fii jàllale ko mais ngeen nit woo ma rek Ousmane Sonko nangam wala message ma ñëw jàllale déedéet damay xool ba xam lii dëgg la wala du dëgg kon nag xoolaatal say information fi nga koy jëlee ki la wax ne la Ousmane Sonko dafa lekk beñ xawma beñ dugub xawma bàyyi leen bu leen ñu fonto quoi vraiment yéen a ngi ñuy déranger ay Ousmane Sonko ay dafa lekk beñ dugub comme Ousmane Sonko instant bi mu ngi ci lalu hôpital rek kenn ku nekk bëgg a profiter defar sa image quoi nada da ngay joxe ay information ñun soxlawuñu benn information ci seen information yi ñun xam nañ ñi ñu war a déglu ñi nga xam ne seeni wax crédible nañ bari na fi gars yi tëb di wax dañuy soob dañuy profiter ci occasion bi di joxe ay xibaar yoo xam ne jege wuñ sax ku jege Ousmane Sonko dañoo toog rek ñeme yàlla gu toll ne di joxe seeni information wala ñu dégg ay rumeur yi daw ci internet bi ñu ñëw di joxe information da nga koy xool seggu ko ak man dama seetlu leen lan moo tax gars yi di yàkkamti révélation lan moo tax ñu yàkkamti joxe information maanaam pour wan gars yi ne leen ñoom ñoo xam lépp daal comme si ñoom dañoo jege Sonko te Sonko xamu leen ñoom ñoo xam Sonko yéen a xam Sonko mais Sonko xamu leen ngeen mel ne ku xam léppi Sonko mel ne ku téye ay information Sonko nii di joxe ay information di def ay révélation ay chroniqueur moo tax Siré dégg naa ko fan yi mu ne léegi mbiru président Macky Sall léegi da koy tëni kon yéen léegi da ngeen di nangu quoi da ngeen jàpp ne da ngeen di maîtriser woo leen Sénégal da ngeen di wax seen xalaat bàyyi ñeneen ñi ñu wax seen xalaat mais da ngeen di wax comme si yéen a xam lépp ay Siré nee na léegi président Macky Sall damay tëni doo ko wax si moom il faut nga tëni nag parce que Macky Sall li ngeen di wax si moom lu baax looloo newul ci moom da ngeen koy jéem a rafetalal di ko jéem a waxal lu baax te saa yoo leen ko waxalee lu baax mu ñëw def lu bon kon nag pour bañ a juum ci mbiru Macky Sall sax loo leen xalaat ci lu bon doo leen ko waxal loolay tax doo leen juum de. dama ne woon sax mbiru président Macky Sall moom ca na mu ko doxalee ca Sonko ji nii man dama ne woon bàyyi naa di ci analyse xam nga lu tax. ndax boo ko dee xaar ci kàmb gi. mu ñëw génne kàmb gee président Macky Sall moom mooy maanaam daal day mel ni lu xel daal mënu koo daj. parce que boo ko analyser ba yaakaar ni nii lay doxe kàmb gii lay pëlle mu ñëw pëlle ji kàmb gee comprendre te bi ci mujj mooy na ma ko doxalee ci affaire u Sonko moo tax man pour man la meilleure manière d'appréhender le cas Macky Sall ce n'est plus de faire de l'analyse mais c'est de faire du tani quoi tani man léegi Macky Sall boo mu fekkee da nga may laaj ci ay mbiram da nga ma koy teel a wax bu may ñëw mën di saa taw ndax man Macky Sall man mënatuma koo analyser parce que moom mënu ko natt fenn quoi ñi mu ko doxalee ca Sonko ji moom man tax na man pare naa ci ay affaire am moom léegi daal maa mënatoo ko peeg déedéet mënu peeg man daal léegi am na lu gën a gaw tani moom parce que damaa yor kër ga ay petaaw yu xonk xam nga man saay petaaw daa xonk xam nga Selbe ay petaaw yu weex la yor man ay petaaw yu xonk laa yor léegi lan mooy sunu différence petaaw yu weex mën na laa gis comme mën na laa bañ a gis mais petaaw yu xonk moom da lay gis par force comprendre
léegi su fekkee bari yoon nag maa bëgg a laajte ci jum Macky Sall. ñeneen ñi moom mën naa analyser parce que après boo leen séentoo ci kàmb gi. ñoom ci kàmb gi nañuy génn. mais li ngay wax ni est-ce que du jox tamit raison ñi jàpp ni ba fi ñu jëm di gisuñu luy nuru présidentiel parce que ci ngay wax ni il est imprévisible kenn mënatu koo natt da ngay wax fii mu jaar fee mu dem ñu ngi xaar fii ak ñu ubbi ñu dugg ci en tout cas wëri parrain yi. loolu yàggatul. ak fiñ ci toll nii yëpp mbir yi gën a jaxasoo finalement est-ce que doo ànd ak ñooñu. waaw xam nga jàpp daal ba fi ñu gis nii dama daan faral di tooñ. ni ci politique président Macky Sall Jakarta maan la ci. xam nga lan mooy Jakarta maan mooy nu ñuy def. dañuy clignoter droite jàdd gauche. booy Jakarta boo jiitloo ñoom ci tali bi da ngay gis ko la clignoter droite ba nga koy sóor mu ñëw jàdd gauche yoram nekk ci fu ko neex lay def moom xoolal et puis xoolal du respecter affaire yi quoi. xoolal da ngay toog yàgg mu génn ci benn roq yooyu foo ko sóoru rek fa lay génn foo ko dee sóor du fa génn quoi donc bon.